li ngeen nekk di def. déedéet. li ngeen def rëy na de. nuñ def tey. gisee tey seen anniversaire. waaw macha allah sant yàlla quoi. am nga si satisfaction. waaw am nañu. kon macha allah. sëñ bi noo def. maa xeeboo li ngeen def. maa xeeboo li ngeen def. noo gisee anniversaire bi. waaw ñu ngi anniversaire bi. am nga si satisfaction. waaw bu baax a baax. sëñ bi na ngeen def. ça va bien. tey ngeen nekk seen 20e anniversaire. tey ngeen nekk seen 20e anniversaire. nan nga ko dundee. kontaan. mënu maa am lu ëpp lii. sama classe yi depuis 20 ans may ànd ak ñoom. am lii tey mbégte rek laa àndal. mënu ma wax sax ndax kontaan quoi. ñii moom ñoo defandoo lépp. ñoo defandoo lépp si àdduna. mënu maa am lu ëpp lii kontaan laa def wax dëgg yàlla bilaay. dama kontaan trop. loo wax si KSTV. lan nga wax si KSTV. non ca kaw ca kanam ci lu baax. bilaay ngeen ñëw couvrir ñu suñu événement. mënuñu leen a fay dañ leen di ñaanal yàlla. li ngeen bëgg seen àdduna yàlla defal leen ko si bàq Seydina Mohamed kontaan naa trop merci beaucoup. li ngeen def tey. waaw tey c'est la anniversaire 99 000 la tey soldats yi ñoo aye les vrais soldats soldat Abdou Diouf soldat de Abdou Diouf ñoo aye tey. baa xeeboo li ngeen def rek. ah. baa xeeboo li ngeen def rek ak noo gisee anniversaire bi tey. neex. kon macha allah.
anniversaire gars yi dañoo ko fi indi mbaa gis nga si satisfaction bu baax mbaa gis nga si satisfaction bu baax waaw nee na trop macha allah sëñ bi yow nan nga def man maa ngi fi. yow danseur waaw. danseur ngel bi man fecc rek xanaa. fecc rek moo la fi waaw fecc ba doyal. moo tax it yaa ngi fecc soxna si noo def maa ngi fi gis nañ leen toj ngeen fi de merci yow danseuse nga waaw lan moo la indi tey si anniversaire rajaxe fii rajaxe fi waaw li nga def daa doyut non non dayagul damay door a commencé waaw am na solo soxna si noo def maa ngi fi yow tamit danseuse nga waaw lan moo la indi tey ci ngel bi xanaa fas yéene defar ba mu baax séeréer toj fi nag waaw 100% séeréer bu xees amul fenn mooy nii nag séeréer bu xees sëñ bi noo def waaw maa ngi fi. yow danseur waaw man danseur laa. waa dee xeebu leen li ngeen fi def rek ah waaw xeebuñu ko de. xeebu leen ko def xeebuñu ko de. waaw baax sëñ bi noo def danseur laa. yaa ngi ci biir de bu baax a baax. man daaneel nga ma de non gisagoo dara loolu lancement la. kon macha allah nag ngeen nag nu ngeen gisee anniversaire bi amul problème coow nan ngeen gisee anniversaire bi ah tey dina neex de. dina neex waaw neexagul neexagul des na tuuti. yàlla nañ ko teel macha allah amiin incha allah sëñ bi noo def ça va ñu ngi sant yàlla bu wér. li nga cuub baax na de mbaa xeeboo ko ah li nga cuub rafet na de mbaa xeeboo ko xanaa di la jàppale rek. waaw noo gisee tey ngel bi nga xamante ne yéen a ko organisé te yéen les contingents nan nga ko gisee waaw neex na trop ngel bi neex na trop parce que lii rek dafa neex quoi ñoo xamante ni bii depuis 99 la ñu àndoon dem Bango yaa ngi dégg tey ñu ñëwaat di fêter seen 20e anniversaire loolu dafa neex parce que fii nii ñi nga fi gis ñuy fecc ñëpp ay kilifa ñoo fi nekk fii am na fi ay capitaine am na fi ay douanier am na fi ay policier am na fi ay mécanicien am na fi ay menuisier am na fi maanaam loo yaakaar rek mi ngi fii nii parce que am na ñoo xamante ni bi léegi ñu ngi ci tëni bi ba tey am na ñoo xam ne nekk duñu ci tëni bi ñu ngi ci leneen waaye ñu ngi tedd ci liñ nekk doon ci kilifa kon sant yàlla la buñ demee ba dajale lii nii ñun buñ koy def wutuñu ci xaalis dañu bëggoon dajaloo feete suñu 20e anniversaire defoon nañ ko démb bon boobu xëy na yow ñëwuloo woon don de sang def nañ ko démb bon tey def nañ match de football xam naa gars yi dañu sonn moo tax mënuñu fecc sax yenn fecc yi waaye kon fii dañ koy def ñaar waaw ba am nga si satisfaction rek bu baax a baax man su ma ñëwoon te jël ma fi dërëm te gisanteeg samay classe rek loolu dafa neex waaw parce que ay frère lañ fii fi mu toll nii man am na sama classe boo xamante ni bii tuddee na ma doom man maa ngi dëkk Thiès moom mi ngi dëkk ba Nioro am na ay xarit am na ay rakk am na ay doom baay mais dalaan fee bàyyi tuddee ma doom muy Maman Mbaye bon ma koy jaajëfal ci loolu di ko wax ni loolu la ànd di jariñ parce que ay nit bu ñuy ànd dañuy jariñante bu ñu mënul jariñante c'est inutile waaw. KS TV mu ngi lay jaajëfal. waaw maa ngi leen di jaajëfal yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que gis nañ seen taxawaay ba ñu commencé 48 heures ba tey toogu leen chaque jour yéen a ngi ñëw di déplacé wu te mënoon ngeen ñoo wax ni da ngeen ciy fay waaw ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax di leen wax ni yàlla na nekk ay télé ak ay rajo ba ngeen gis ci seen bopp bu baax a baax ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoo ngi leen bu baax rek dégg nga waaw chers internautes KS TV yéen a ngi gis lii nga xamante ne moo fi xew tey si anniversaire bi 20 ans d'existence 99 bi yaakaar naa ne neex na leen gis ngeen luñ fi indi si ngel te ñoom yemuñu si ngel sax dafa indi nañ fi bale lii lañ leen indi loon rek ñu leen di jox di jëlee yeneen i émission ak yeneen i dem yeneen i anniversaire ak yeneen i événement rek incha allah ci seen chaîne KS TV